Cheikh Ibrahima Fall seen diggante neexul a xam dégg nga ndax yoon wépp maam Cheikh Ibra da ko daa sama rek mu naa ko sama mag wa rek maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Issa sax dañu dee ay bokk waaw ndax njabi ak tàggaar leen rek la ñoo bokk menn maam dem na ba ci seenu njabootam jaxasoo nañu ndax su waajuru sëñ Naar Jenn ku ne xam na ko muy bàjjen Sooro Fall ci kër maam Cheikh Ibra Fall la bàyyi ko dem njenne nun ñiitam sunuy waajur soxna Bintu Jenn foofu la bàyyi ko ñëw paaleen ñu jox ko sëñ Modou Moustapha Fall yaay Sooda Jenn moom i tamit foofu la bàyyi ko ñu jox ko Baye Mbacke Fall waaw kon loolu jaar na ci seen diggante. Cheikh yëpp a ngi toog man ma dem ca ginnaaw boofu seen waaw ndax nee na saa bàyyi rek laay fekk nee na ba sëñ yëngal ba kii naka mu daal di xeleb gaas naan ko mu digg mu ne Issa mët la yoon ma ne ko Jenn mu ne am naa la yow mu di murit waaw nee na lii nii ëpp di sàkku sëñ Tuubaa man ci lamiñ sëñ Tuubaa laa ko dégg nee na Cheikh Ibra Fall ne ma dall bët ma gëmmu naan ko fa mu jeex nee na mu daal di yëngal ko daal di ma ne jëlal table yóbbu ko ca barab bële kees gale boo ne yow mi di murit ko la fekk nga xelal ko nee na kawe googu màggu seen lam àgg na ko nee na keroog Cheikh Fall léegi mu jekk fa dar sama bu te sama rakk muus nga de sama rakk is muus nga de kii maa ko war na jur muus nga de nee na sëñ mundu me ne sa nax ngoon rek sa doom yi nga yox mu liggéey ba mel nii nax ngoon rek am na bés sëñ Mat Lamin Jenn mu baax ma di waxtaan ak nun ne bés xëy saa da ko ne Mat Lamin damaa dégg ngeen di wax murit saadix rek ana murit saadix ngeen di wax sëñ Mat Lamin ne ma ne ko Jenn nun de murit yi rek leen di wax murit saadix nee na sëñ Baara nee na xëy saa ne ko murit saadix rek ma wax leen ko mu ne ko kon de nu jël mu ne ko mooy koo xam ne kii suñu tëddoon di nelaw ba guddi gi xaaj ñu dóor am ndënd ne bu subaa de lu waay jëfoon dana feeñ murit saadix dana yàkkamti asamaan set waaw nee na Cheikh Issa ne ko murit saadix day dana yàkkamti asamaan set dal ne ko Ibra Fall sa mag ji day murit saadix la. sun maam Cheikh Ibra Fall itam am na ñu ma wax ni ma biñ nekkee ndànd ñoom ñaar booba dégg na saamam Cheikh Ibra da ko daa wax ne ko Cheikh Issa yow de loo